بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci sang yi muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ziyaar yéen ñi nga xam ne ñeneen ngi safoo ak topp site bi di Makane bi TV di leen jox seen wàccuwaay bu baax. tey nag dañoo fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci baat bi di istighfar mooy laaj ak njéggal ci say bàkkaar pour ñuy kafaaral la ko faaral la ko nga laajee ko nag ci làmmeñ wala ci xol wala nga boole xol ak làmmeñ yëpp ñaan sa borom mu faaral la ko. xafara gi di firi jéggalu na wala sàkku na istighfara sàkku na jéggalu bi maana xata wala xatiya mooy muur na kon boo ñëwee ne yaa ngi wax yàlla astaghfirullah mooy maa ngi lay ñaan nga muural ma sama bàkkaar yi nëbbal ma ko bam làqu ba si kenn dootu ci gis dara. waaye nag doon benn waat woo xam ne des koy wax bëri ay façon yi ñu koy waxee waaye bëri njëriñ lool waaye doon loo xam ne buur bi subhanahu wa taala moom mu ñuy sàkk dafa bëgg ñi koy def lool. waaye ñun buñ xoolee gis nañ ne bari na bàkkaar yoo xam ne ñu ngi koy def tey ñi ñuy jiitu daan nañ ko def alag nañ leen ñin alaguñ ñu mbugal ñu. waaye boo gisee day wane ne lu alquran wax rek mooy wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa hum yastaghfiruun ak wa maa kaana allaahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. yàlla du leen mbugal bu fekkee yaa ngi seen biir ba dee tamit yàlla du leen mbugal bu fekkee ñoo ngi def al istighfar. kon istighfar danay wàññi ak mbugal goo xam ne naroon naa tàbbi ci yow. waaye istighfar tamit bokk na ci ay njëriñam day dindi ak yonjox ci yow ak tële ak ñàkk kàttan da koy dindi ci yow day dugal ak kàttan fa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum kon day yokk kàttan bi nga xam ne yoroon nga ko. kàttanu zahiriya ak kàttanu batiniya ki nga xam ne day jëfandikoo al istighfar suñu borom da koy may kàttan ci yu bëree bëri. istighfar moom la borom bi subhanahu wa taala da koo digle lu bëree bëri wastaghfir li dambik wa lil muminina wal muminat jéggalul yow Muhammad say bàkkaar ak ñu jullit ñi ak ñi góor ñi tamit. waxaat ba tey ne wastaghfirillaha inna allaha kaana ghafuran rahima jéggalul yàlla ndax yàlla moom mooy ghafuur mooy rahim mooy jéggalekat waaye tam mooy yërëmekat. waxaat ba tey ne fa sabbih bihamdi rabbik wastaghfir innahu kaana tawwaaba sabbalal ànd ak sant sa borom waaye nga jéggalu ko ndax moom jéggalaa ko. gis nga yàlla irmande gu bëri gu mu am defal nangam ndax kat
moom nangam jéggalaa ko moom yàlla jéggalaa ko wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. gis nga tamit mooy képp koo xam ne dafay jëf lu ñaaw wala muy tooñ boppam waaye ba mu noppi dafa dem jéggalul yàlla tey fekk ne yàlla xafuur rahim la. gis nga de kon yàlla ñeewante gi mu am ci jaam bi balaa ko jéggalul saa su nekk rek da koy joxaale ab yaakaar pour jaam bi buy dem day am confiance bu mat sëkk boo xam ne du am lenn lu muy naatable ak lu muy tiit waxtu boo xam ne jóg na dem di jéggalu waaye na ci kaw mu matal sartay tuub mooy rëccu lu weesu yéene na doo sa dellu si ak bàyyi bàkkaar ba ci saa si siwaa li moon na ci tamit ak delloo tooñaange yi nag mooy tooñaange bi nga xam ne yaa ko tooñ nit ki ci jëmmi boppam loolu nag moom nga war a mën a dem ci jëmmi boppam mu jéggal la ko amma bu dul subhanahu wa taala yor na ak mbaax goo xam ne mun nga ko bañ a jéggalu sax mu jéggal la bal sax mun nga ko jéggal mu jéggal la waaye bu fekkee xàq mbindeef bi la moom yaay dem ba si moom jéggalu ko te ñun nag daanaka àq googu noonu bàyyiwuñ ko xel dañuy tooñ nit ñi nu ñuy neexee di jëfandikoo ñoom nu ñuy neexee yor sa pouvoir yor sa doole di ko utiliser ci kaw mbindeef yi bañ a bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala ak bañ a bàyyi xel xàq mbindeef bi loolu ñu bëri léegi nga moom la ñuy doxee loolu nag képp koo xam ne nag yaa ngi doxee fii sa kàttan fii boo nga xam ne incha allah boo léegi yawmal qiyaam benn kàttan ma fay am benn kàddu moo fay am te moom rek la ñuy déglu ak kàddum muy kàddu buur bi subhanahu wa taala loolu lu mat di baal xel la. mbokk yi gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jéggalu boroomam lu ëpp juróom-ñaar fukk am ñu ne daan na jéggalu téeméer yoon. wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. loolu Abi Hurayra moo nettali ne dégg na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koy wax. Seydina Omar ibnu Xattaab nettali ne ñun daan nañ toog ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jotaay muy wax lu tolloog ni baamu lu tolloog téeméeri yoon rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim di ko baamtu rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne dafa takkoog di jéggalu sama borom subhanahu wa taala da koy def mu génn ci ay xat-xat génn ci ay njàqare waaye yàlla da koy wërsëgal wërsëg boo xam ne njortu woon ne wërsëg gi dana ko mën a amee mais wayaziidkum quwwatan gi day duggaat foofu rek. Ibnu Abbas moo ko nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne qaala rasulullahi man lazima al istighfara ja'ala allahu lahu min kulli dayqin maxraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidul istighfar nag jéggal yëpp nag bu si seen njëkk bu si seen sang mooy ngay wax allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Yonent bi nee na képp koo xam ne wax na ko ci bëccëg ànd ak yaqin mu daal di dee laata ngoon kooku min ahlil janna ci waa jina la bokk. ku ko wax guddi tamit dee laata bët di set kooku ba tey min ahlil janna ci waa jina la bokk. man qaalaha
من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمشي فهو من أهل الجنة ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة سيدي استغفار na boo koy tekki mooy yow yàlla yaay sama borom amul benn buur bu dul yow yàlla yaa ma bind man sa jaam la maa ngi ci sa kóllëre ak sa dëxal sama kem kàttan nag ci lay dox maa ngi muslu ci yow ci ay lépp loo xam ne rek maanaam liggéey naa ko damay sax ak reconnaître ci sa xéwal gi di sax ak reconnaître ci bàkkaar yi nga xam ne moom lay def nangu ne maa ko def yow yàlla nag kon maa ngi lay ñaan nga jégal ma bàkkaar boobu ndax kat amul benn jégalkat bàkkaar bu fi nekk ku dul yow rek yaay jégal Sawbaan radiyallahu anhu nettali na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax saa yu jullee ba noppi rek astaghfirullah ba muy ñetti yoon mu teg si allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dal jalaali wal ikram am na ku ñu wax sax aw sax yi benn ci nettali mi nee na Yonent bi sallallahu dañ ko wax ne ko lan mooy melal istighfar Yonent bi daal di wax ne melal istighfar daal mooy ngay wax astaghfirullah mooy yàlla yàlla nga ma jéggal yàlla nga ma jéggal buur bi subhanahu wa taala ku yaatu si jaamam yi la wax na ci hadiisul qudsi ne yow doomu aadama bi bu fekkee danga may ñaan yaakaar ma jéggal la lépp loo xam ne nekkoon na ci yow ci ay bàkkaar te loolu du ma wàññi dara yow doomu aadama bi say bàkkaar bu tolloon ni niiri asamaan nga jéggalu ma jéggal la te loolu du ma ko faale yow doomu aadama bi boo ma dikkee woon lu toll ni pàkki suuf yi nga feesal ko ci bàkkaare ki ñaawteef nga dajeeg man waaye nag bàkkaar yi la muy bëri al ishraak nekkut sa bokkaale yàlla nekkut sa nee na mën naa laa dikkee lu toll noonu ci ay njéggal te du wàññi ci man dara nga gis sama borom subhanahu wa taala ni mu amee ak ñeewante ci loolu mag ñi njëkk ñi mag ñu baax ñi noonu lañ bëree woon lu ñu daan istighfar nga xam ne Cheikhul Qadim moom mi nga xam ne mooy suñu yaakaar mi xaadalu maxtaara lahu daan na bëri li muy jéggalu bu baax même ci biir xasaa yi tamit da nga ci gis xasida yoo xam ne da ngay jégleel al istighfar lu mel ni tuxfatu awwa ak tawbatu nasuux yooyu al istighfar la ñuy feese da ngay gis sax ci biir tuxfatul awwa mu naan asbaxtu min kasratil isyaani za hasani lakin rajawtu ilaahi an yaafiyani mooy dama xëy bëri bàkkaar lool waaye nag sama borom subhanahu wa taala laa yaakaar mu jéggal ma xadan li qawliya lamma dambu xawwafani astaghfirullaha gufraanan yu'minuni nee na nag sama wax nag ëllëg ba nga xamee ne samay bàkkaar moo ma jàqloo moo ma tiitloo mooy ne yow yàlla maa ngay jéggalu ak jéggal koo xam ne dana ma may ak kóolute ba nga xam ne njàqare yi ma nekk day dañ njàqare yi lan moo ko waral mooy minal maqaafati yawma dulli wa nadab bis bi nga xam ne mooy bisu toroxta bi bis bi nga xam ne mooy bisu rëccu ragal yooyu ñu fay nekkee xëy naa daal bëri bàkkaar ba nga xam ne moom a yóbbati tàng googu waaye ci kenn rek lay dellu muy yow buur subhanahu wa taala nga jéggal moom waxaan na sa bay jéggalu ci li ñuy jéggalul ci ay bët ak i nopp usni wa ayni lima yufdi ila darari tusqi wa tanturu dunal wa'zi wal ibari nee na samay nopp
udni wa ayni ak sama bët yufdi ila darari lima yufdi ila darari maanaam damay ñoddi saa su nekk ci loo xam ne ay loraange rek la may yóbbu ndax sama nopp bi tusxi dafay xerawlu sama bët yi wa tansura dafay xerawlu di xool duunal wa'zi wal ibari lu bokkut ak ay waaraate yooyu du ko déglu du ko xool waaye xam ngeen ne Seexul Xadiim moom mi nga xam ne moo bind wayin yooyu wax ko si istigfaar rek la nekkoon ci boromam si la jeexal dund gi yëpp waaye xasida yooyu saa yu ko defee boo koy jàng da ngay yëg ne lii borom bi subhaanahu sëñ bi maanaam defal ko boppam waaye jaam ñi la ko def pour ñuy do ko istigfaar da noonu ngay demee gis ci yeneen turux yi tamit da ngay gis ne ci seen awraat yi al istigfaar da say fees boo demee ci turuxu tijaaniya da ngay gis ne al istigfaar dañ koy am ci suba gi ak ci ngoon gi xam ne jaam bi da ko war di saxal saa su nekk saa yu xaw a wét sax man ni lu ñàkk lu mu def war na xëcc kurusam wala sax bu yoru kurus mi wax astaghfirullah noonu rek di dem di si jublu jéglu yàlla kon ñi ngi wàccee foofu suñu kàddu di jéggalu yàlla suñu mboolem ñaawteef yu ñu mos a def ñaan suñu borom jéggal ñi te sàng ñi maraana suturaam bi barakati Seexul Xadim jéggal leen jéggal mboolem julit jéggal ñu njëkk ñak ñi mujj ñi ñëpp bi barakati Seexul Xadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh